Et Sabel Nuina la bu baakha baax di la ziar. Ma ngi lay ziar Sister Liba. Wa mais ñu gis la fi ni ci concert dajju bi mu melni yeen ñu préparer lu reuy lu nar fay toj. Waaw Sister Liba ma ngi lay nuyu di nuyu wa Sénégal yépp nuyu wa aduna. Donc vraiment di len wax ne len nak tay nak show la tay mom dara do yomb Liba. Yow da nga xam sama affaire. Tay dina fi toj de. Diñ fi tojati. Dina fi tojati kon. Comme d'hab. Waaw tay boma gisee ni ma solo ni nga xam dama gétaru. Dama takku ba deug. Da nga takku ba deug. Ma gétaru takku ba deug. Na xam nga nak ku melni Dadju ak Maître Jims daño contane ci ñom. Ndax tay ji suñu fierté la nous les Africains. Ndax tay ji daño porter suñu drapeau Afrique tay ji ci réewu Jambour. Donc wone fa sen bop ragne ko fa ba nga xamantene tay ji ken mënul lim tay ji artiste yi ta do len ci bolé donc ñu am fierté bu maga mag ci ñom donc motax tay bu ñuy ñew suñu dëkk di Sénégal nañ len téro ni ñuy téro bour téral len ni ñuy téralé bour bégal ñëpp yow qu'est-ce que ça te fait nga bok ak ñom podium bi c'est un très grand plaisir ndax lima la wax sank rek moy revenir rek tay ci lima la wax légui ni rek parce que suñu ay fierté lañ donc tay ji ku bok ak ku melni Maître Jims ak Dadju tay ji vraiment sen lolou suñu dañ ci am contentement bu maga mag ndax c'est pas évident tay ji ñu tan ñu tay ji ci biir ñi nga xamanteni que moy jeune yi fi nek yépp nga xamanteni ma sha Allah ñepp ngay gor gorlu mais tay ñu tan ñu ci nañu tay dañoo bëgg ngeen ñew bok ci ñi bégal tay ji voilà nit ñi nga génné ñukkal ñu né dédna way nga tekki tani waaw lan lañu wara xaar ci Sabel album wala wa liba nak limay liggéey mom vraiment fi nek ni ah sama gaay sama yaram dafa tang est ce duma la fek ci studio li nga wara def ñew lool lay jo inshallah lool lay def defal lool Sister Liba ñewal fek mi studio nga xol li gaay di liggéey ma sha Allah gaay ñi ngi liggéey bu am solo et puis di len indi ci yenen sonorité yo xamanteni ke gaay dinañ xamni dal vraiment bayi nañ len xel bu baaxa baax wa ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax sama sister ma ngi lay jaajeufal bu baax Sister Liba di féliciter wa taxu prot mi nga xamanteni tay ji mo def événement bu mag bi nga xamanteni c'est un sénégalais mais un sénégalais vraiment qui est très ambitieux et vraiment ko am fit la donc ñu ngi koy féliciter bu baax tay ci événement bi mu teug diko ñaanal yalla suñu borom bi tay ji mu jëm ci kanam événement yi di gën di mag chaque année mu koy gën di def inshallah merci allez